dalé nak jamm fi ci tiers distribution tay nak dinañ leen won lepp luñu leen dencel ci ay xewal muy cartouche di imprimante di modem ak lepp luy jëm ci walu informatique di ngeen ko fekk fi ci tiers distribution tay am nañu lepp jëm ci walu bureautique am nañu ay ram de papier ay bloc-notes ay classeur ba ci seen cachet express ci ñëkk amul fenn faté wuñu tamit wajur yi ci fourniture scolaire xalé yi lepp lu jëm ci walu électronique suñu loxo mo ngi ci biir xolama téléviseur yu yandi yi ak ordinateur yu taru yi té kat jéxagul bayyi wuñu sérigraphie ak reprographie muy couleur di noir et blanc xol len trophée yu yandi yi tiers distribution dal mbek té kessé la ñu ngi len di xaar ci tiers distribution Suñu adresse 40 avenue Amadou Niagne Sow Thiès, ci Ginaaw Police Centrale. Téléphone 33 954 15 15. Ni yow lo meune ciin buy bax ni bëgg ñu bëgg dug fosé woné la xol ni taxo mima jall kusa kusa man ngor lay sét yow dama fone yow da ngay ñëw rek dacc ci bax ci bi kër gi hmm fo jugé bay sét ngoné ak yow la kan lay doy ngoné man la xattu ngoné xam nga la kër gi du kër go xamanté da ngay ñëw rek dug fi man lañ fi tek may duggal di génné bu fekke yow ci gangu pa bi nga bokku do dugg bu re ngone ngay set man nga dugg ngone lay set te na la xamal len fi may duggal may gene te kuma neexul dugg yow yaakar na di nga bokku sunu gang comme ngone ngay set hmm sourire mo man la set ngone pay di bokku ci benen gang kon jappale man tamit sa xarit la waye bala nga fay dugg fo ma laaj wala decider li sam bop wa ni nga désiré mol nak man sa désiré ila bëgg désiré bu doy war yow mom xamna dinañ mëna def gis nga kër gi ni mais on sans loi la xamna ni kër gi ya koy mom defal lu la neex radje xel kër gi parce que kër gi amul loi mère bi fi nek mère woyu la nga du xam nga da nga neex ye sama neex ngay wax mëna dugg da nga jall bu mbe doli duggal jall oh ay way ki da melni doomu kim kardashian la lan mo xewati dem ba tay ma ngi lay wo nga nal ma ay ñew fi dama la soxal lu xew ma jam yow suma la karkare wul kan lay karkare suma la waxul sama soxla kan la ko mëna wax mayoro la lay doye mayoro encore mayoro yow tit fuduma yow lu xew yow ding ma indi ba fi déplacer lo ma indi mo fi na nga nek ci problème nek tay affaire mayoro nga may wax tu n'oses pas wa def ma ka jaral motax yow ya gëna xam fi ma tollu ci mom problème bi sax du lolu yépp sama yaay faram bi fi ñew nek moy papaay mayoro kër gi dafa neex dom ji baye ji donc tu comptes faire quoi yow bo ma laaje lol gatt ha yow nga xam sama digeunte ak ma yoro xam lam ma jara xam lam ma bëgg def man ma yoro musuma ka baye ci duma ko musa baye mom la bëgg yow da ma yab sérieux nak neexu ba neexu mais yab gi ñi wax deug la da nga bëgg ma conseiller
Moi, je te considère comme ma soeur. Considère-moi la chérie. Je te conseille de faire simple. Halenga, tu es le seul qui est Mayor. Tu es le seul qui est Mayor. Tu es le seul qui est Mayor. Tu comprends? Mayor, de toute façon, il n'y a rien. Quels sont les pays qui sont en train de me servir? Tu es le seul qui est en train de me musuma xamé seytane na yow Mayoro waxuma sax man taxara yow ngéné sama yaay né dundu dunda man na bay sama yaay mu dundu dundam yow entre man ak sama yaay kan mo tollu ci dundu dundam fogona na sama xarit nga manama fogoné bo may conseil dang may conseil lu positif Mayoro mako bëgg tay ba suba que ça soit la dernière fois nga may wax né Mayoro du sa nawlé fi affaire da nawlé amu fi bëgg na ma bëgg na ko gis nga silib bobu ngay wax né mënu ko jëndal bopam tay buñu yalla bolé won suñu wërsek yi and dina ma jëndal lu ko raw wala man ma jëndal ko ko té rusuma ko han waxna la ko nak so xamal lima fi fekk lima fi ñew ñak fayda gi nga gis ci man nak ba tax nga yëm banana man dama sheytane tay ngay xam nak xam dama ci tan wëssi tané wu man mi fi ñew ma amul fulu sa digënté ak Mayoro yéna xam dum né lu leen neex da nga musul wax dëgg rek dama xamné budé li moy sa dëgg ma xamné kon jëlo sa dëgg té buma xamone buma la wowé sax li moma ci fekk duma la wo dénga ma bu baax ki nak bo ci wax wax ci jamm té xamné mom la bëgg budé sama sœur nga comme ni nga ko waxé li ma bëgg jappalé ma ci Mayoro mo dé ci sama xol bi boma jappalé damay dem boma jappalu damay dem man mi déplacer sama kër ñoo fi di wax ay wax Mayoro bu tékki wul dara wala kaana bobu man na bis ni ki tay bama wote dima wax Mayoro bis ma ma dina ko kapp fuf sama mbaraan yeena ngey tuddu ya leen di day wax ma ngi dund ak ñoom lu neex bo duma dund ak mom di fidé ci mom bay julli ban ko la ngay mer ni meral demal suba bu amé leneen lu bess bu wacce dama lay wo waxal ko nga jël u pa deng ya mama donc jambou na nga def kagn nga fi sank fo djum mama est ce que xam nga sa dom ci kuma yapp la han woma sama keur ma ñew bu fi may wax ay wax Mayoro ay kon ki bayiwul Mayoro batay baye guko mi ngi wax ay waxam batay en tout cas dal mama chaque fois dama la koy wax man considéré wu ko comme sama copine sama sœur la ko considéré té limako conseiller moy na bayyi baye la yow yaay mak ma kenn du xëccio ak mom té ki muy xëccio wonté tax jaruko koku kaason bu mi so sama mam mënu ko jënd muy xëccio wonté ak yow aha mo nañ wax leneen way xam nga luma neex ci yow yow da nga am ful la am fayda té xam nga bu baax fi ngay tek sa tank mom na xol ci yow xol la ni nga mel machallah Mayoro nak mom bu yebbo mu génné ci xélam ndax garab bu la sutul du la mëna may kër du and ak mom tay du and ak mom suba sama tank bi la ci tek té dina xamné nak may ndayam mako lu nang goma may dund lu do am kon jeex na so te dé nelawal yow daal jappal fi nga japp rek ma nek ak mom fi ci biir kër gi yeah pa dé are you so silly yeah I just bought them and what about the EBJs Yeah. I mean, I'm so sukun on college. Right. So let me customize you back. Café bi bama lako laje bu lu yank do bu indi ndox bi la don tang amna lu fi wara tang lenen waji lay set ci jotone nañ waxtan man ak yow mais exactement lu mbok pa bi ko ko may taw pa bi def pa mo ko ci ok super parfait
may doon dégg kërab papi di wax ak yow ci couloir bi na lay bum fi duggati yi buñ ko bàyyi neena naa ko bàyyi non war a ko bàyyi war a ko bàyyi dinaa wax ak papi kooku dee lañ koy bàyyi ma dugg ci kër yi na am accès partout kooku bàyyi leen ko mu toog ci fauteuil bi jox ko télécommande bi muy zappé bàyyi ko mu def lu ko neex dee ko xeel ataay quand il veut et dinaa jënd benn machine nespresso bu bees muy naan café comme ñëpp. Merci waay tiitoon naa sa foog da koy dàq. Par contre mbëggeelu Roméo Juliette tax ma jóg mbëggeelu caaxaan tax ma jóg même mbëggeelu yërmande sax tax ma jóg mbëggeelu intérêt moo ma tax a jóg. Boo bëggee mère bi bëgg doxaankat beeg doomam bëgg ñëw dugg ci benn kër bëgg fee doxaana doom mënut nekk foofu am ko sedde foofu am ko bàyyi te yow war a bàyyi. Waaye Ibrahima lii laa doon xaar yu sama yaay nga war a wax ak moom yu mën fii maa fi ne man moom kii mooy si ne sama premier amour moom laa njëkk bëgg sama yaay yàgg naa bëgg tamit. Mère bee bàyyi bu ñëwetee ci kër gi oto bu ndaw bi fiat bi dama ko fiy bàyyi jënd oto bu bees saa yu ñëwee teg ko ci kanam ngeen def un tour et quand vous revenez klaxon la ba mère bi dégg la mu wàcc la ngeen bise accolade après vous rentrez d' accord. Alhamdulilah c'est bon nga dem. Gis naa ni fan yi yaay seytaani kër gi lépp lu ma naqari si ngay dëkk ki mu gën a soof moom nga àndal te lu ma neex doo ci nekk bon remarqué naa ni tamit samay waaw doo ci wéy te samay tere moom kenn waxaale wu ko dama bëgg juste nga xam ni sama ennemi comme que yaa xaritam paa bi def nañ la tout ba seytaane bi def nga la tout ba paa bi léegi day dugg si ci biir kër gi yow yaay kii génn kër gi awma lu ma ci daw awma lu ma ci reculer ma décision est claire bref net et précise tu prends tes clics et peu de claques et tu fiches le camp j'ai envie de dormir. Choco